Modou. oui. Modou dafa am incident bu fi am léegi te vraiment war na mën a ñàkk gis nga yëfi internet dafa doy waar booy dugal nit ñi ci ay groupe aviser leen ñu jox la seen accord mais jékki-jékki rek dugal nit ñi ci groupe ñu jël groupe bi tëmbal ci yii ñu ci tëmbal nii yëfi taati neen yi ak ay mag lii jekkul sax ci xale di ko xool masama ak mag yow tamit. Moi, je m'excuse parce que bi may créé groupe bi c'est pour la connaissance, pour l'habitation dans la cogne, pour ñëpp nekk ci jàmm. Modou nga baal ma wax wolof. dëgg. non xam nga sama olof moo leerul mais bi may créé groupe bi c'est pour que ni ñu la habitation pour ñëpp nekk ci jàmm. Modou xam nga yow dégg nga wolof te mën nga koo làkk waaye français yi yàlla dafa def ne daa njalaxaane te duñ ko xam. mais da nga ma bëgg a wax mooy bi may créer groupe bi c'est juste pour la habitation de la cogne pour les gens pour ñu jàmmoo gën a connaissance la paix pour la Afrique dans la bien quoi. xam nga lan la man yaakaaroon naa ni France dina bàyyi ci yow benn jikko bu baax. ki dëgg. c'est vrai.